salaamaaleykum mbokk yi gannaaw bi nuyoo siyaara jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa siyaara ko sant ko gërëm ko ñaanal ko yàlla yàggal ko fi te wéral ko li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko bëggee gannaaw bu nu dégloo seetaan waxtaanam yi nga xam ne def na ko léegi te ubbi waxtaan wi jox ndigal ki yor baatam di rakkam Cheikh Mouhamadul Bachir mu jottali kàddu yi jottali yoon wu rafet mu jot xam naa liy wax saraa rek la ñuy def saraa mooy déggiin yu nu am ci waxinu sëriñ bi nun taalibe bi yëpp li nu war a def rek mooy sami'na wa ata'na bàkki dégg nañ li nga wax te nangu nañ li nga wax danañu ko jëfe kon sëriñ bi li jiitu ci ay waxam te ko xool jëmmam ji xam ne dafa fees dell ci ragal yàlla dafa fees dell ak yërmande waaye dafa fees dell ak kersa yërëm na jaam ñi lool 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 ñi ci biir réew mi rawatina ñi ci bitim réew ba tudd leen sax wax li mu bëgg a wax ci ñoom sax mënu ko te ñoom bépp day ñaanal jaam ñi képp a ko waral waaye mën nañoo dalal seen xel bu baax ndax wa maa kaana allaahu li yu'adhibahum wa anta fihim sëriñ bi ne woon na du fi jóg waaye sëriñ bi soññ na ci ñu wéetal yàlla xam ne yàlla moo nu dundal moo ni rey moo ni dekkil te moo nu bindoon allahu lasi xalaqakum summa rasaxakum summa yumitukum summa yuxyikum hal min shurakaikum ma yafalu min salikum min shay subhanahu wa taala amma yushrikun sunu borom moom mi nga xam ne moo man te moo xam te moo sañ nee na nañu ko wéetal ci nguuram gi te jaamu ko te ragal ko Seexul Xadim mi mun a booleel mu dox suñu digganteeg moom nañ ko doyloo te xam ne doyloo lu doy dafa jafe te noonu yàlla daf noo may ku ñu am mat sëkk ëpp sax liñ ko doon doyee fara liñ soxla lépp ñu am ko ba duñ jëggaani dara kon nag dégg-dégg bi dafa war a xóot ñu yeesalaat suñuy pas-pas ci sëriñ bi te doyloo ko ci zahir doyloo ko ci baatin mu soññee it ci dimbalante wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu waaye wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan te man za llazii yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu lahu wa lahu ajrun kariim yawma taral mu'miniina wal mu'minaati yas'aa nuuruhum bayna aydiihim wa bi aymaanihim bushraakum al yawma jannaatun tajrii min tahtihaa al anhaaru xaalidiina fiihaa zaalika huwa al fawzul aziim kon dimbalee te yàlla tax ku ko soxla te di jullit gis nga li suñu borom dële bis ba ñëpp jaaxlee bis ba ñu rësalee jant bi ba yuur yi bax nit ñi di lab ci seenu ñaq foofee la amee njariñ moo tax mu dina ko fàttali tey kon boo saraa waxi sëriñ bi ni ko yàlla bindee du koy sas kenn wala muy sonal kenn wala mu teg leen lu lay indil jafe-jafe kersaam sax mayu ko waaye boo déggee ay waxinam nag xam ne ndigal la joxe ak i tegginam ak muroo atu mi ko yàlla binde waaye bëgg na murit bu ne nga seet la nga man tane ko ka nga tane nga dimbale ko ca tàmbale ko ña la gën a jege donc da ngay xam ne bëgg-bëgg ma te dajaa jiitu te loolu it bi mu ko diggalee ñim yilif mi ngi ciy laabiire jullit yëpp def ko ndax bu kenn ku ne dimbalee ka nga tane rek suñu borom dana noxal bëtu yërmandeem te boobaa jàngoro jii ñi ragal jëpp dana fi jóg ba ca topp mooy ndimbal li dafa war a yaatu
ci wet yëpp. ki nga dendal kër bu añee du reer te nga am dépasse am ñetti fan ñeenti fan dimbale ko. ki nga xam ne dafa nekk bitim réew manoon boppam daa liggéey xew-xew bii tax mën a tuute liggéey te ak njabootam a ngi fi boo ko tenee dimbale ko. ka tawatoon ci xeeti tawat yi wala ju mën a doon ba wér te mën a tuute def dara te jamono ji xat na loo ko tenee dimbale ko. ka yor daaram di jàngale ay gone mënatuñoo yalwaane te moo jël sars bépp dimbali ko ca daara ja ba gone yi duñ génn guddi di yalwaane. kon boo jàngatee waxi sëñ bi saraa ko mooy kenn ku ne na xool ku mën a dimbali mu dimbali ko te yàlla rek tax te xam ne moo gën a gaaw ci yërmande yàlla moo gën a gaaw ci ngërëmul yàlla. Cheikh Mamadou Fadil mas nañ koo laaj ku bëgg ngërëmul yàlla lu ci gën a gaaw mu ne ci posé mooy ku ne ci xat-xat jafe-jafe laaju la xëy na ruus na laa laaj waaye waxu la dara nga xam ne soxla na ko nga bett ko rek faj aajoom te la nga koy aajo nga koy fajal mënu ko woon a ñàkk te xamutoon fu mu koy wuti bett nga koy bett faj aajoom moo gën a gaaw ci yàlla gërëm jàmm bi. kon nag nañ delloo si xel yi kenn ku ne seet lam man mu dimbalee ko kam tane te yàlla rek tax loolu mooy ndigal li. ba ca topp dalal gém dalal xelum taalibe yi te ju ne de gisuñu ko waaye ci noonu la ne di tàllal ay loxom boroomam di def tawasul ci Seexul Xadim képp ngir jaam ñi lu sooyoo jaam ñi képp a tax mu ne ci biir. waaye ñaanam googee kat yaatal na ko ba wax waa bitim réew ne na ngeen xam ne ji kenn ëppaliwu leen ci. maa ngi leen di xool bëtub yërmande di def tawasul ci sëñ Tuubaa di leen ñaanal fu ngeen mën a ne. kon ñi liggéeyut ñi wéradi ñi faatu ñoo bokk ñaan ki ñi liggéeyut ñu ngi leen di ñaanal xew-xew bi jeex bañ dellu liggéey ba man lañ mënoon di dundal seenu njaboot di indi seeni addiye di yaatal dëkk bi di ko setal di ko leeral ndax lu fi ne seen wàll ngi ci. ndax gis na seen liggéey gis na seen taxawaay ci dëkk bi gis na seen pas-pas sëñ Tuubaa ci démb tey door a ñëw moo tax mu ne fàttewu leen mi ngi leen di xool mi ngi leen di ñaanal mi ngi leen di gent ko bëtu yërmande boo déggee wax ji noonu nga koy déggee. kon nag na seen xel dal yéen nekk bitim réew wax ji kenn ëppalewu leen ci waaye fi may tëjee mooy képp koo xam ne sëñ Tuubaa nga yaakaar boo sañoon foo mën a faatoo ñu foog la indi la sëñ Tuubaa fii ci Sénégal moo xam Touba lañ lay denc wala Daaru Salaam wala Daarul Muxti wala fu mën a doon ci dëkk sëñ Tuubaa yi te sëñ Tuubaa sanc loo ka fa ne dëkk booba ñaanu sëñ Tuubaa jiitu fa boo sañoon fa lañ lay denc. waaye maa ngi leeral murit yi ne même bu leen ko sëriñ bi waxut na ngeen xam ne ab murit fu mu mën a faatoo fuñ ko dugalee ci bàmmeel ña ko doon dugal noppi nañ ci sëñ Tuubaa ci des fu mu mën a doon dana ko jël indi ko fii. ruug yi rek ci am solo jusmaan bi koor bi du dara ku sañoon nag li nit ñi gis ci bët li dàqal ñëpp mooy indi gi ñu di ko gis xam ne fii lañ ko denc waaye Sëriñ Tuubaa mën na boppam de dalal leen seen xel te dëggal seen yaakaar. sëñ Mbàkke Buso waxoon na ci jamono ne man Mbàkke Buso mii de bu ma faatoo buñ ma yóbbu Tuubaa buñ ma yóbbu fenn sama jàkk ji fii ci sama garab gii nañ ma fi denc. xanaa da ngeen di defee ne sëñ Tuubaa ku ñu yóbbu Tuubaa rek mënul ci yow dara kon luñ ciy topp kon xanaa liñ ciy topp kon daa niwut ci moom sëñ Tuubaa lim man Tuubaa mën na ko fépp. kon nag li am solo mooy nit ki pas-pasam ci sëñ Tuubaa wóolu sëñ Tuubaa bëgg sëñ Tuubaa liggéeyal sëñ Tuubaa foo mën a faatoo sëñ Tuubaa dina tàllal ñaari loxoom yi nangu la ndax waxaloon na ko boppam ne woon na yàlla may na ma yaatug malakul mawti mi nangu ruu yi ni mu mën a toll bu ñëpp faatoo woon mu di leen rayandoo yàlla may na ma lu toll noonu yaatu gu toll noonu bu murit yëpp àndoon faatu ñu di leen rob man naa murit bu ne ma dugg ci biir bàmmeel nangu la tontu saw lay. kon nag nañ jëllu siwaat xel yi te dalal xel yi buñ ko mënee am moo gënal murit yëpp moo gën a dal xel ci gis-gisu bët waaye nag la ñuy doyee sëñ bi du loolu la ñuy doyee sëñ bi raw na loolu ëpp na loolu mooy roogi mooy texe roogi la ñuy jox ay xéewal ëllëg te moom la sëñ bi soxla kon nag
na xel yi dal te yaakaar yi gën a dëggu tey sant sëñ Tuubaa bu baax a baax te ngeen xam ne foofu ngeen ne sëñ Tuubaa mi ngeen doon liggéeyal mi ngi leen di teg bët tey jii la gën a mën a gis bëtam bu neex boobee tey jii la gën a neex te mi ngi leen di xool bëtub yërmandeem te du leen fàtte te kii ko fi nekkal leeral na ko wutu na ko ci wax na leen ne du ma leen fàtte maa ngi leen di ñaanal te loolu nag dal na xel lool kon nag wér ak wérle mucc ak muccle ci daraje sëñ Tuubaa